salaamaaleykum Sénégal na leen def ba tëddagu leen wallaay Achim maa ngi leen di nuyu s'il vous plaît am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen merci beaucoup wallaay Achim histoire bi ma leen bëgg a nettali wala ko nettali ngeen xam ne réew mi de war ngeen ñëpp war nañoo génn ñu xool bouton bi koy redémarrer ñu redémarrer ko ñëpp duggaat fële ca Saly gone gi day ànd ak waa kalaasam ñu wàcc ñu ne dañuy dem resto pour fêter wala benn anniversaire benn copine 20 heures waaye yéen da ngeen bu ngeen wàccee da ngeen mënta ñibbi ngeen naan da ngeen di fêter ay anniversaire rek na ngeen dugg ci bref là n'est pas le sujet biñ demee bëgg fêter anniversaire bi dem ci resto ba ñu dugg daam bi daal di téye xale bu jigéen bi ne ko yow doo dugg mu ne ko pourquoi moi je dugg pas pourtant tous mes amis dugg dans le restaurant pourquoi moi je dugg pas on doit fêter un anniversaire ndaw si ne ko non vous pouvez pas rentrer là parce que abaya nga sol abaya xam naa sipp la bëggoon mu sol ko wala robe kal salopette ay yow tam xanaa yow fantoo sa abaya bi fantoo ko looloo tax ndaw si ne ko lan moo tax mun maa dugg tous mes morams sont dedans et là mu ne ko la plupart des clients de ce restaurant Beach House ba ci Saly ne ko la plupart des clients de ce restaurant sont des blancs et tu risques de les faire fuir Beach House day xaw ma ban resto la mos ma faa dem histoire bi nii lañ ma ko nettalee waaye bu fekkee nii ñu ko waxee noonu ngeen ko defee état war naa jóg Jamra war naa jóg mobilisation internationale des kilifa diine de sa réew war nañoo jóg la dialogue islamo-chrétien war nañoo jóg ñëpp gépp kuy xeex wàllum droit de l'homme rek war nañoo jóg ñu def mobilisation pour ñu tëj seen restaurant bi parce que bu ngeen demee ba nekk seenum réew moo xam ne si 90% wala plus de 90% ay musulmans lañ ngeen dem ba ci digg réew ma ngeen ubbi fa restaurant gone réew ma ca boppam ñëw di lekk ngeen ne leen du ngeen dugg parce que la plupart des clients de ce restaurant sont des blancs ca waa bitim réew donc seen culture ngeen di respecté ñoom fii sol ay sipak yuñ fant ba ca kaw moo tax gone googu ngeen tee ko ci bit kon y a un problème dans ce pays donc ñun nag je pense que je vais dire quelque chose de raciste ñun la peau noire war nañ xoolaat suñu bopp te je suis sûr que kañ tegoon ca buntu ba mu teel a de daam boobu noonu daam bu jigéen boobu du balaa noir la wallaay Achim mën naa ko waat noir la lu tax ñun la peau noire ñu xeeb suñu bopp lu tax ñu bañ suñu bopp lu tax ñu bañ suñu nawle lu tax ñu bañ suñu mbokk lii laa bëgg a xam te mën naa ko waat ci yàlla borom restaurant boo demee néewu ko teewal ma Samba néewal teewal ma Demba xonaa loolu restaurant yabewuñ ñu yàpp goo xam ne dangay ñëw ba ci sum réew ngay tere abaya dugg fa ma yow kuy muuru xanaa moom du lekk ñii ibaadu xanaa du lekk kuy sellal xanaa du lekk ku bëgg boppam respecte sa bopp xanaa doo lekk ku civilisé yi muur say cër xanaa kooku du lekk wala bëggul lu baax wala da ngeen a bëgg ay càgg ci boppam di dugg seen resto parce que bu ngeen nekk sol abaay dugg defal na say morom parce que mu ne ko surtout la majeure partie de tes amis de xaw ma leen des jeunes comme toi dañoo war a fo maanaam da ngeen war a fo da nga war a sol lu bon fant sa xaaju yaram bi yëpp nekk ci biti maanaam ñoom kon daal sûrement xale yi ñëw foofu sûrement dañoo war a servir d'appât pour les blancs genre cagatu daal la prostitution déguisée mën nañ ko tuddee noonu ngeen baal ma ci terme yi mu utiliser house beast la tudd la gone gi wax wallaay Achim Sénégal bu ma xamoon bouton bi ñuy jël ñu redémarrer ko mise à jour ko ñëpp perte ku ne ñu recommencer à zéro billaay ma bés bouton bi sama réew mi ay waay jële Sénégal ñoo xaram rek